aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bandiraɓe julɓe eɗen jettinen ɗo nenal ceerno en faade e dental noon kettoɗen no moƴƴi ko barnamiji daakaji men ɗi daakaji ceerno foti wadde e ɗiɗo lebbi garoji sabu yimɓe fof ene namdo barnamiji daakaji ɗi daakaji Fuuta ɗi mbatten en haqqillaji no moƴƴi beele kettoɗen daakaji ɗi ko ni lelorto so Allah haaji lewru mai sappo e ɗiɗi lewru mai hawrata koye altine ko ñande heen wonata kirndol ceerno ummorade e Mbuur faade e Gasak Nord ko toon waltoyte ñande heen inchallahu taala so Allah holli en noon ñande alarba sappo e nayi e lewru mai wonata daaka Nasrullahi Gendar ko ñande heen ɗum jooɗoto wonde sappo e nayi e lewru mai hawrata koye alarba ko ñande heen wonata kirndol daaka Nasrullahi Gendar jaabugol mum noon ko ñande sappo e ɗiɗi e lewru mai he sappo e jeeɗiɗi lewru mai ko ñande heen wonata jaabugol daaka Nasrullahi Gendar so yehi noon hawri nogas e goo e lewru mai ñalawma alarba wonata kirndol daaka Dowlu so Allah haaji nogas e goo mai ñalawma alarba wonata kirndol daaka Dowlu ñande nogas e joyi e lewru mai wonata caakugol daaka Dowlu so Allah haaji ñande nogas e joyi lewru mai wonata caakugol daaka Dowlu eni am yépp def ko ci gila to ration ngaji mum dale ko ci ration yi ha to cakkudi mum be ci ndawal be ci lépp wawa ka limtede wiyeede kaari waɗi ɗum ɗo walla kaari waɗi ɗum neena nag bokkul ci suñuy aada walla loo xam ne baaxoon nañu di toog di lim ne diw indi na lii walla diw indi na lii nde wonno ceerno wi ɗum ɗon kam ene waawi waɗeede ni ga kono noon so tawi waɗirama hono noon tan sen ndentaki tan aduna nattat hen yantat hen ceerno nee na loolu sax mënoon nañ koo def toog fii bind ci këyit lim fii li nga xam ne def nañu ko fi ndax képp koo xam ne def nga ci kat bëgg nga ñu wax sa tur waaye nag su fekkente ne topp nañ loolu di ko def rek su ngeen moytuwul nag àddina dina ci dugal loxoom leneen commencé cee rax waaye nag képp koo xam ne def na ci alalam yàlla gis na ko ñoom ceerno gis nañ ko loolu moo ci am solo te yàlla na ko yàlla nangu o wi eɓen jetta kadi service aji ɗi ñu ngi sant di gërëm mboolem service yi nga xam ne taxaw nañ ci ziar bi o wi corps police o nee na ñi nga xam ne ñooñu yoral sécurité bi maanaam police bi ak gendarmerie ak lépp gila ɗo haatu wuro to dale ko fii ba ci dëkk ba koɓe capanɗe eɓe keewi lim yu takku la yu bare ay fanwe ay fukk lañu lu bare fii ba ca kër yi ba ca soxna yi am na sax ay policiers yoo xam ne jigéen lañu ñoom ñoo nekk fële ci soxna yi nekk ak ñoom foofu o wi kañum e croix rouge o ñoom ak waa croix rouge o wi alhaali Senelec o ñi nga xam ne ñoo ñu yoral courant bi waa Senelec o wi sen o alhaali ndiyam ɗam waa sen o waa SDE waa SONES o wi fofof koɓe adduɓe ɓe mbaɗi branchement sociaux ji ɓe mbi wonde facturation ala hen ñoom ñëpp dañoo indi ndox mi rek gratuitement def ñu ay branchement yoo xam ne def nañ ko fii ci barab bi eɓe ñaagi tan dental ngal duwaaw ñu indil ñu ndox rek boo xam ne ndox boo xam ne gratuitement la ci kër yi ak ci këru gan yi nga xam ne fu ñu dal yëpp ñu branché leen ndox mi ci loo xam ne amul benn facture o wi eɗen jetta kadi ONAS na o wi ONAS nee na waa ONAS yi tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay ndax ñoom ñoo taxaw ci toilettes yi nga xam ne indi nañ ko fi ak lépp ak service d'hygiène ñi nga xam ne ñoom ñooy toppatoo mbir mi kaaraange bi ak set mi ak yépp di ko pomper di saytu gan yi ak waa ICG ñi nga xam ne ñoom tamit ñoo ñëwoon bale si barab bi ak taxawaay yi nga xam ne def nañ ko fi
maanaam journée yi nga xam ne mooy journée set setal yi doon am ci biir réew mi nga xam ne njiitu réew mi moo ko digle woon am na ci ay journée yu bare yoo xam ne déggoon naa ne may nañu ko fii barab bi nga xam ne loolu njiitu réew mi moo ci taxaw waaye dañoo jël seen liggéey ak seen programme yépp jox ko barab bi jox ko ziar bi loolu tam ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm nee na waa santé yi tamit ñu ngi leen sant di leen gërëm waaw di sant yi tamit sonorisation bi ndax ñun tam mbiru sono bi yitteel nañu lool nee na suñu mbokk mi Thierno Boyi Naaji bi nga xam ne moom mooy indi matériel bi yépp at bu nekk moo koy indi Thierno Boyi Naaji omoɗo Thierno Boyi Naaji o wiyete noon o wiyete Thierno Boyi Naaji no yettete e yettode makko de mottumi omon ɗo ko suka moƴƴo kam ko addi fof kadi jogiima kadi ko ƴeftata ayawuji ɗi e ko ƴeftata sawtuji ɗi nee na tamit ñu ngi sant di gërëm média bi nga xam ne ñoom ñooy jël image yi ñoom ñooy jël yi tamit sonorisation yi di jël lépp di ko tasaare ci àddina bi waaw di ko dugal ci mboolem réseau yi yëpp o wi gila ɗum fuɗɗi koɓe dariɓe tan nee na bu ñu tàmbalee liggéey bi ba léegi ñoom média yi ñoom ñëpp ñu ngi fi chaîne yëpp ñu ngi fi yoo Allah yëpp ɓe moƴƴere ñoom ñëpp jarul sax ñu leen di lim ndax Dakar TV ak ñoom Pindi TV ak RTS ak 2STV ñoom ñëpp ñu ngi fi daanaka am na ci ñoo xam ne direct lañ ko def sax o wi pelle ansaaru diini en ɓe nee na nag kuréel yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ansaaru diini yi eɓe keewi bari nañu lool ene heen fedde ko ɗo e Mbuur woni am na ansaaru diin kenn ci yooyu kuréel yoo xam ne mooy ansaaru diin Mbuur Kayre ɓuri mawnude boobu ansaaru diin nag mooy ndeyu ansaaru diin yëpp ndax moo gën a màgg e ko ummori Fuuta ak ansaaru diin yu bàyyi koo Fuuta gilee Ceñaaf dalee ko ci Ceñaaf ansaaru diin Ceñaaf haa Yaasin Lakke ansaaru diin Yaasin Lakke haa ko ummori Ɓundu ɓe ñi nga xam ne ñu bàyyi koo Ɓundu haa ummori ɓe Xaay ɓe ansaaru diin yi nga xam ne bàyyi koo nañu ci réewu Mali ci Xaay mooy les Bleus o wi ɓeen fof ngari ndentondiri e ansaaru diin Mbuur ñoom ñëpp ñëw nañu ñu booloo dajaloog ak ansaaru diini Mbuur jàpp ci liggéey bi e ansaaru diin Gangel Makka Mboodi o wi ɗum ɗon fof julɓe ɓe njii darde maɓɓe musidɗo biyeteɗo Makkodou Diouf o ɗum wonɗon e haalde o wi fofof yo Allah yoɓɓe moƴƴere mi haala eyyi ko neɗɗo dariɗo noon neɗɗo komo herti noon o wi Allah jarama on jarama o wi kala tan bannoɗo hen mbuuɗu mum képp koo xam ne defoon na ci tàbbaloon na ci dërëmam walla feere mum moƴƴere walla pexe bu rafet walla anniye mum moƴƴo walla yéene bu rafet walla warñeende mum walla ñaqam walla tindinoore mum walla pexe ak tëralin bu rafet o wi fofof Allah yi golle mon yàlla gis na seen liggéey gis na seen jëf yoo Allah yoɓon jobdi moƴƴiri yàlla ne leen yàlla fay gën ji pay o wi jooni heddi tan ko njuuroɗen ceerno en li des léegi mooy ñu ziyara ñoom ceerno so en gayni on sa'a njaafodiren suñu noppee ci ziyar ñoom ceerno su boobaa nag ñun ñaan ñu jéggalante o wi eɗen ñaagi soforaaɓe ɓe noon ceerno nee na ñu ngi ñaan chauffeur yi ɓe ñaldi koye tampere nee na o wi yimɓe ñaldi koye tampere nit ñi ci coono la ñuy yendu woto porcé mbiyon oɗon jolna yimɓe jooni tan oɗon naatana laawol ngol nee na bu leen forcé léegi rek ñu ñaan léegi rek ngeen ne acca nit ñi yéeg leen ci oto yi ñu dem léegi o wi sabu neɗɗo nde ɗaanoto nde tinata ndax nit ki suy nelaw du ko yëg o wi kadi yimɓe ɓe woto porsu soforaaɓe ɓe te nit ñi tam mu ngi leen di ñaanal bu ñu forcé chauffeur yi o wi chauffeur so wi en yiɗi ɗacceede foofto nee na chauffeur so la waxee ne sonn naa bëgg naa noppalu o wi sabu sa joli e makko an a ɗaanoto kono kanko chauffeur o suusa ɗaanaade ndax chauffeur bi soo duggee ci otom
yow mun ngaa nelaw mun ngaa for bët waaye sofoor du for bët mukk ndax su foree bët rek musiba am o wi ɗum noon aɗa foti teskanade mo ɗum nee na moo tax nag loolu war nga ko mën nangul nag kadi njaaroon jam ngeen demee nank doxee nank dawee nank moni kala ceerno wi ene duwo moni kala no ardi e dow jam haa yettiɗo e jam yo Allah nawtu joomum e jam haa yettitoyo e jam tawa ɓesgu mum fof e jam nee na kenn ku nekk ci ñun ni mu ñëwee ci jàmm ci dal ba ñëw fii ci ziar bi ba ziar bi jeex boromam na delloo noonu dellu ci jàmm ba dem fekkaat njabootam ci jàmm wa amma duwaawu haajuji noonu waaye ceerno nee na waay nag ñaanu aajo o wi ɗum kam Allah humtii ɗum gila nde jettuɗen tan nee na aajo yooyu faju nañu buñ fi yegsee rek la aajo faju o wi ɗum ɗon wata neɗɗo sikkita ɗum bu kenn am sikki sakka ci loolu o wi so humtaaki jooni ne ma humtoy ɗo e yeeso seeɗa tan nee na boromam so aajam fajuwul léegi itam fii ci kanam tuuti boromam dina ci teg bëtam inchaa allahu taala fatiha laabi nayi salatul fatihi laabi capanɗe jeeɗiɗi fatiha ñeenti yoon salatul fatihi juróom ñaar fukki yoon fatiha e salatul fatihi amin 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 آمين آمين.